ndax buñ toogee benn fan dégguñu leen wala gisuñu leen rek dañuy daal di wéet lool ndax yéenay suñuy wéttal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu suñu kilifa diine yi di nuyu suñu kilifa aada yi di nuyu tamit suñu kilifa jàngu bi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom di nuyu ñi nga xamante ni tamit dañoo tëdd feebar fu ci waay mënti nekk rek ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla fëgg sa bopp ba nga reprendre say activité ci jàmm ak salaam ndax ku ne xam na ni fi ñu toll nii moom wér jafe na lool waaye yàlla yéen na yàlla saafara ñëpp ci barke Seydina Mohamed naka noonu la ñuy nuyoo tamit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci xat-xat nekk ci prison yi donc ñu ngi leen di ñaanal caabi ji yàlla na leen féete léegi kanam incha allah ba ngeen dellu si seen njaboot ci jàmm ak salaam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni ma leen koy waxee chaque jour émission waxtaan émission thématique la émission la boo xamante ni si nii par thème la te saa yu ñu amee thème rek incha allah dinañ fas yéene ànd ko yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan muy askanu Sénégal ak askanu bitim réew macha allah waaye nag tey dañoo am thème bu am solo muy wàllum GP donc ñu dalal fi macha allah GP yu am solo te it wax dëgg yàlla GP yu am expérience ci liggéey bi incha allah ñu fas yéene cee indi leeral rek lépp doy tënku rek ci waxtaan incha allahu rabbi waaye nag damay dalal ki nga xamante ni si nii mooy président Alioune Gueye nekk GP Lyon maa ngi lay nuyu bu baax président di la ziar. salaam soxna Jéeri maa ngi lay nuyu aussi di la ziar di nuyu nga xam ne ñooy téléspectateur u Africa 7 TV yëpp di nuyu mbokk yi ñu bàyyi kër ga suñu mbokku GP yi sama camarades yi kon nag ku nekk si ñoom ma leen nuyu di leen ziar di am yaakaar ne aussi dinañ fi indi ay leeral yu am solo si li tax ñu ñëw fi daal. jërëjëf président maa ngi lay béggee bu baax a baax di la jaajëfal ci teewaay bi ndax nag jot amul jaajëf waaye damay dalal sama mag sama xarit madame Diouf sama yaay madame Diouf dalal jàmm ci émission waxtaan. jërëjëf soxna Jéeri maa ngi ba ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur sant sama mbokk yëpp sama xarit yëpp sant mbooleem GP waa di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan yàlla mu jubal suñuy kàddu ba luñ fi wax ñëpp mun si jëriñu GP yëpp mun si jëriñu ak suñuy client yi nga xam ne duñ leen fàtte mukk ndax ñoom ñoo tax ñu fiy toog di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu waa Africa 7 di nuyu képp kuy seetaan Africa 7 voilà di ñaan yàlla nag mu jàppale ñu ba émission bi jaar ci yoon incha allah. incha allah rabbi ñu ngi koy ñaan yàlla sunu borom tàmbalee ko bisimilahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulilahi rabil alamin waaye président damay daal di dal sa kaw rek bu ko defee ñu daal di waxtaan tuuti ak askan wi dama bëggoon xam lan mooy GP. waaw soxna Jéeri man nga bañ a dal sama kaw de mais daal incha allah dañ si day leeral si lu ñuy xam. xam nga président macha allah dafa am solo. waaye dañ leen di ñaanal saa su ne rek yàlla na yan bi oyof toll ci barke Seydina Mouhamed. waaw GP nag moom boo jëlee mot bi. li muy tekki moom gratuité partielle la tudd. ñu ko doon commencé di ko def. c'est que dafa fekk seen ay waajur wala seen borom kër wala soxna nekk si compagnie bi di liggéey. ñoom ñi nga xam ne dañuy liggéey si compagnie. dañuy am ay réduction ñoom mën naa duñuy wax sax fay billet bi ñoom li ñuy fay mooy kii aéroportuaire la ñuy fay frais aéroportuaire yi la ñuy fay yi nga xam ne état yi ñoo ko wala entre état yooyu loolu moo tax mu tudd gratuité partielle mooy tuuti la ñuy fay ci billet bi foofu la moo GP jógee ba ñi ko doon def bu njëkkoon ba muy soog a commencé ñoom boo daan desee dafa xam koo xam ne daan liggéey ci benn compagnie ci ñooñu mais léegi tey affaire bi dafa évoluer ba nga xam ne du ñooñu rek ñoo koy def tey boo waxee nit GP sax day yaakaar ne GP mooy kii di jóge fii jël bagage yóbbu ko ci beneen dëkk. waaw loolu la loolu ngeen jàppee GP. mais tur bi ci boppam. ci compagnie aérienne loolu li ma wax sànq loolu lay tekki. noonu la commencé. mais tey kii di GP mooy ki nga xam ne moom dafa bàyyi activité am walla sax mu nekk seen mais boole ko ci activité am dem jënd billet am def annonce am récupérer ay bagages jëlee ko par exemple Dakar Sénégal yóbbu ko beneen dëkk boo xam ne. soit ci Afrique la wala ci Europe wala ci Asie. waaw. loolu daal est-ce que ni mu daan doxee bu njëkk mi ngi koy doxee ba tey ñi ngi leen di wàññil billet yi wala ba tey yéen ak ñooñu bokkoo leen. non li may mën a wax foofu ñooñu bokkuñu. d'accord man par exemple
yow kañ nga mën a am réduction billet mooy boo tàmmee di voyager lu bëri. di nga xam ne si compagnie dañu am lu ñuy wax ay système de miles. booy voyager da ngay accumuler ay miles boo defee ba ay 15 wala 20 voyages aller retour. mën nga am loo xamante ne billet dina wàññeeku boobaa nag comme GP yi ma waxoon sànq gratuité partielle boobu ngay am mais billet gratuit moom amul si aviation. amatul. non amul. musul am. même ñooñu dañ daan jënd billet mais dañ leen ko daan wàññi. voilà par exemple billet mën na jar 350 000 400 000 yow nga fay 150 000 mais billet 0 franc moom xanaa leen na. man mas naa am billet gratuitement ci Air France. c'est que ñoom bi ñuy fêter seen 80 ans Sénégal dañ defoon benn jeu concours yow par exemple boo gagné ci jeu concours loolu moom billet gratuit la. mais bu fekkee ne sa papa wala sa wayjur day liggéey ci compagnie wala koo fa xam nga am ci droit. toujours da ngay fay ay frais. frais aéroportuaires yi moom da nga koy fay. waaye nag ñun ñii li ñuy def nii ñun dañuy fay billet intégral la ñuy jënd. billet intégral la ñuy jënd def suñu annonce ak yeneen frais yoo xam ne sax du billet bi quoi. am yeneen frais yu nekk ci affaire bi def say annonce parfois nga voyager gagné parfois nga voyager perte. Ah oui bien sûr. waaw yow ñaata at nga def ci liggéey bi. bon man officiellement maa ngi commencé def naa ci 4 ans fu mu ne nii. 4 ans 4 ans laa ci def. parce que 2017 dëgg-dëgg laa ko commencé. waaw mais yow comme yàgg nga bitim réew naka nga gisee GP bu njëkk ba ak GP tey bi. peut-être man yàgguma bitim réew dama Sénégal laa dëkk. Sénégal nga dëkk mais yàgg nga gis GP yàgg nga ko dégg. waaw yàgg naa ko dégg je sais que ne am na évolution bu njëkkoon ñi ko doon def ak tey li ñuy def am na évolution. évolution bi sax moo tax tey ñu dem ba am association am GIE mais bu njëkkoon loolu amul woon. dañ def ba léegi am na GIE nañu am ay place nga dem ci tel endroit fekk leen fa ñu structuré am bureau boo demee bitim réew tamit kazalika loolu moo am donc changement moom am na ci parce que loo gis day évoluer moom. macha allah am na solo damay daal di ñëw ci madame Diouf ñu ngi lay jaajëfal bu baax président Alioune Gueye GP Lyon waaye madame Diouf dama bëggoon a xam naka ngeen gérer li nga xamante ni mooy liggéeyu GP ak coronavirus bi mbas mi ndax defe naa ne am ngeen ci ay jafe-jafe yu doy waar. waaw soxna Diéry waaw corona moom. bi mu ñëwee xam naa du GP rek sax la yàqal. lu bëri yàqal na leen am na lu bëri tamit lu mu yàq ci liggéey bi. mais nag ñu sant yàlla rek comme ñu ngi toog di ko fekkee ba di ko waxtaanee. ñu sant yàlla. wante wàññi na suñu liggéey bu baax a baax a baax. indi na ci ay jafe-jafe aussi comme ni ko président waxee léegi nii. boo jëndee sa billet avant boo jëndaan sa billet rek mun nga dem xaj na dina am ay quelques frais yi nga siy yokku def sa liggéey dellu si wante léegi nag am na yeneen frais yu si yokkuwaat. waaw yeneen frais yu metti yu ci yokkuwaat ñu nekk au niveau du Sénégal ak au niveau de bitim réew. yëpp dafa am ay frais supplémentaires yu ci yokku. donc loolu yëpp day gën a gàllankoor suñu liggéey. mais nag ñu sante ko yàlla. comme ñu ngi dem ak ñëw. ñu sant yàlla. ba loolu tax frais yooyu di ci yokku yëpp dina indi aussi yeneen gàllankoor ci ñun ak suñuy. moo waral client yi naan affaire yi dafa xaw a cher. dafa xaw a cher wante nag. xaw la cher suñu xoolee ci ñun ci li ñuy daj. xaw la cher au contraire yenn saa yi tamit nga gis ci client bu nga xam ne gis na li ngay daj. li nga ko fayeeku sax dafa la koy yokkal. ndeysaan waaw am na ci client vraiment yu nga xam ne. li ngay leen di fayeeku dañ la ci dollil parce que xam nañ ne que affaire bi léegi metti na. waaw ni ko président waxee metti na évolution yi am na effectivement ni mu waxee wut sa place di ko fay pour récupérer des bagages. Sénégal ak bitim réew. yooyu yëpp c'est des frais supplémentaires. dafa bari frais voilà dafa bari frais donc yooyu yëpp. mais naka ngeen di gérer bagage yi ak feebar bi naka ngeen di liggéey ak li nga xamante ni mooy feebar bi. waaw ak feebar bi bagage yi ngeen di recevoir ni ñu koy recevoir clients yi. jël précaution yi rek. comme ni ñu ko jëlee depuis le début. jël précaution yore suñuy gel yore suñuy masque balaa ngay laal dara laal sa gel. client bi aussi ñoom tamit dañuy comprendre. ñi ñëw tamit dinañ comprendre dinañ suñu ñëwee aussi dinañ teg teey nga defar yëpp laal sa gel laal takk sa masque jël bagage yi comme d'habitude vérifier comme d'habitude donc loolu je pense que côté boobu moom amuñu ci benn problème. saay-saay yi muy rax léeg-léeg nag. waaw saay-saay yi loolu moom ñoo leen koy contrôler parce que bu njëkkoon. dañ daan gis da nga daan yóbbu bagage ci GP. da nga koy scotché ba mu baax defar ko ba mu baax jox ko mu jël recevoir
amul doute mais jamono jii nii koo yóbbu GP boo yóbbul bagage rek xelam mi ngi daw xelam mi ngi togg maanaam xel bu ñaaw boobu ngeen am ci clients yi lan moo ko waral. waa xel bu ñaaw boobu xaj na. li olof di wax saay-saay yi ñoo ko indi. waxul dëgg waaye yàq na xel waxul dëgg wante yàq na xel. mais am na ci vraiment la majeure partie des clients. vraiment ay nit yu correct lañu. mais nag. loo gis rek ci àddina noonu la am na ñuy yàq am na ñuy defar. ñu saay-saay yooyu tamit bu ñu ñëwee loolu moo tax vérification bi duñ ko mën a bàyyi yenn saay sax di nga gêné wu di vérifier nenn nii si devant le client da ngay gêné wu. yow ci sa bopp di nga gêné wu mais tu es obligé nga def ko. waaw il faut nga def ko ndax saay-saay yi ngay wax. yi ñuy jox nit yi. ñu koy gis ci réseaux sociaux yi. si ñu ngi koy gis fan yii yëpp problème yooyu moom problème mu drogue bi ñu ngi koy gis waaw loolu moo tax il faut ñu vérifier. il faut ñu vérifier clients yi tamit il faut ñu comprendre ñu ci côté boobu. il faut ñu vérifier parce que li ñu wax rek saay-saay waxul dëgg waaye yàq na xel. voilà donc moom vérification bi moo si ëpp solo. communication voilà. vérification bi clients yi nañ comprendre ne que dañuy vérifier du par rapport ak ñoom. mais par rapport ak li xew ci dëkk bi. mais loolu dafa ñaaw parce que defe naa ni muy sa yaay muy sa papa di yëngu ci wàllu GP muy sa frère muy sa sœur muy sa cousin muy sa cousine wax dëgg yàlla nga gàddu sa loo xamante ni si nii mën na ci am problème à vie nga yanu ko dugalal ko ci biiri bagaasam moom xamul dara mu dem ba foofu ñu arrêté ko defe naa ni loolu ak mënu ko weesu président est-ce que yéen préparé woo waxtaanoo leen ci seen biir pour maanaam wut ay machines yoo xamante ni day détecter yenn affaires yi. waaw xam nga bu dee wut ay machines ak yooyu peut-être egguñ ci mais ku nekk am nga sa système. booy vérifier. te ñun comme ni ma la ko waxee sànq dañu am benn association te association bi ci groupe la jógee mooy groupe WhatsApp doon nañ fa def ay discussions yu bëree bëri. li xale yi naan tey ay cas ñun dañ ko traité ba tàyyi. avant sax muy siiw ci internet. am na yoo xam ne sax nit ñi daawuñu ko dugal mais dañ ko daan am dugal ko suñu groupe di ci discuter di ci. mais daawuñu ko tasaare. déedéet daawuñu ko tasaare. te yooyu yu doy waar la. lu ne gis nañ ko. léegi peut-être que réseaux sociaux. moo xew moo tax ñu def mais ñun avant même ñuy def yi am na ay cas ñu traité suñu groupe WhatsApp yoo xamante ne nit danaan jox na ma temps ma xool gis ci lii ak lii wala lii ndax mën naa ko yóbbu lii mënuma ko yóbbu parce que du lépp lu ñu la jox ngay yóbbu loolu moo tax ñun bien avant lii di siiw ci internet yi sax am na ay cas yoo xam ne traité nañ ko ci suñu groupe yi bu yàgg. beneen bi mën nga ñu expliquer cas yooyu yan cas la. waaw dama lay jox benn exemple par exemple xam nga yow da nga jàpp ne rek affaire u drogue la wala affaire lu ñuy tere am na yeneen mais vérification dafa war parce que client mën na la jox bagage ne la lii laa la jox fekk joxu la loolu nit da lay jox parfois bagage dugal ci chaîne or bu jar 5 millions peut-être que xam naa day bañ nga fayee ko chaîne bi moom mu dissimulé ci bagage yow ngay vérifier gis ko parfois nit jox la xaalis xam nga li ñuy wax trafic de devise dañ c'est interdit man nga dem ñu jël xaalis bu bëri dugal ko ci benn kawas wala affaire yi dugal ko ci colis jox la mais loolu boo vérifié wul boo ñëwee ba aéroport douane da nga yor xaalis nga dee ñu gis ko looy wax xam nga yaa yaakaar ne affaire drogue la mais du loolu c'est au-delà loolu moo tax vérification bi dafa am sens ci ñaari côté yépp budul sax joxe lu ñuy bañ mais yow nga xam kii li mu la jox lan nga yóbbu lan la dëgg la parce que moo tax sànq xam nga yaa ngi may wax ma ne la ndax da nga am ay machine ak yooyu non colis bu ñu la jox GP bu nekk am na loo xam nan lay saytoo colis bi ndax mu ngi ci biir ça dépend xam nga par exemple mën nga jógee Dakar ñu jox la potu Nutella waaw mais yow bu ñu la joxee potu Nutella na lu yóbbu ko France sa xel dafa war a ñaaw dans un premier temps parce que loolu da ngay am alerte yow ci sa bopp am na genre de colis bu ñu la ko joxee obligatoirement day indi doute nga il faut nga def benn affaire pour xam ndax li lan li ñu ma jox ni loolu la wala du loolu benn exemple la parfois ay ndombo yi dañ la koy jox waaw ndomba yooyu sax laa doon bëgg a wax parce que am na démb ku ma doon jokkool nee na dafa am benn GP am sëram la dañ ko joxoon ay téere nee na bi ñu ko indilee gàllaa ci yaramam nanguwul woon mais mu forcé rek comme xamante nañ mu fexe ba yëf yi dem ba mu demee bi mu ñibbisee dégg naa ba mu demee amul jàmm ba ni mu ñibbisee ba tey nii mënatul dellu foofu noonu def continuer liggéeyam ndax dafa am problème ndax lan dafa feebar waaw xam nga loolu lépp a ngi si affaire bi moom wératul liggéeyatul fa dëgg yàlla fa dëgg yàlla risque moom am na ci sécurité nag 100% man yaakaar naa amul fen mais daal ñun li ñuy war ci saytu demee njoxtu bu rafet dinañ ko def mais bagage surtout li ngay indi mooy yi nga xam ne dañ la koy jox à la dernière minute am na GP yoo xam ne moom bu ñu waree voyage nii comme par exemple tey jii
nga jox leen bagage am bu ñu amul bagage duñ ko jël. parce que boo toogee ba 5 heures 6 heures ñu indi la ay bagages nga dem aéroport dans 1 heure xam nga doo fa nekk di vérifier affaire yooyu. souvent nag cas yi ngay gis noonu lay demee. affaire de yàkkamte cas yi dernière minute yooyu si la ñuy dugal seen yooyu ñuy joxe. mais léegi ñiy liggéey si GP bi nag ñëpp naan nañ ko mais li si am fan yi mooy bi Covid bi amee dafa am ñoo xam ne xamuñu dañ yaakaar ne GP alal bu dul jeex la. ñu am possibilité voyager ñu dugg si. mais GP moom expérience rarement ngay gis affaire bi dal ko. waaw mais président sax foofu dama lay dabu si ndax dama gis ni léegi GP yi dañ bari torop ñi nga xamante ne amuñu ci expérience ñi ngi ci yàqkat yi ñi ngi ci biir liggéey bi maanaam yéen naka ngeen ni seggee seggaat. ah ñun nag mënuñu segg de segg moom. waaw parce que da ngay gis ku yor nationalité am koo xamante ni yàgg na liggéeyu GP di si xoslu yor ci njabootam yor ci famille wam yow nga yor sa këyit di géegante mbagg ak kooku noonu. defe naa loolu tamit yëfu Sénégal